manifesté yi fi amoon ak la ca tukkee ne yàqu-yàqu ba tey pënd mi wureegul lu bari ci ay boutique di ay kër magasin station service yàq nañu ko ba pare jël la fa newoon boobu ba tey nag nit ñu bari police teg na leen ci loxo ci loolu sax yéenekaay bi di l'Observateur di ñu xamal ne fukki nit ak benn yi ñu jàppoon ne ñoom ñoo dal ci kaw Auchan bu Mbaaw ca chambre criminelle lañ leen di jëmee boo moytuwul ndax seen dossier bi jox nañu ko kii di juge bu 8e cabinet yéenekaay bi ba tey ci manifesté yi fi amoon ak ña ca ñàkk seeni bakkan di ñu xibaar ne ci lu jëm ci seeni ndàmpaay yi Macky Sall mel ni ku ci amee xol bu jeex joxe na ci ay directive ba noppi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di l'Observateur enquête moom li ko jaaxal mooy limub ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci manifesté yi gën gaa néew fukki nit ñàkk nañ ci seen bakkan lu ëpp juróomi téeméeri nit jëlee ci ay gaañu-gaañu yokk ci nag ñi nga xamante ni police teg na leen ci loxo yéenekaay bi ne lu mosta am la fii ci Sénégal muy ci ñi doon manifester di ci côté alkaati yi mu dib catastrophe bu doy waar loolaa tax yéenekaay bi dafa gëstu ba xam bu yi amee ba bal tàkk am ay nit ñu ñàkk seen bakkan lu ci taxawaayu yoon ñu wax ci entreprise française yi nga xamante ni ñu ci bari ci ñoom yàq nañu leen le témoin di ñu xamal ne tàmbali nañu di xayma seeni yàqu-yàqu Total ak Auchan nag ñoo ci gën a sonn li leer mooy Ousmane Sonko Macky Sall la ci joxoñ baaraamu tuuma ne moom mooy responsable ci li xew barki démb ba tax mu ne dana ci saisir justice nationale ak it justice internationale waaye ci loolu Sud Quotidien dafa jàpp ne am na ay risque yu ci nekk ci saisine boobule lépp mu ngi ci page 3 bu yéenekaay bi di Sud Quotidien le quotidien moom dellu si waat rek ci kàdduy Ousmane Sonko mi artu Macky Sall Ousmane Sonko nee na Macky Sall moom moo nar a doon responsable ci lépp luy xew ci réew mi su dee bàyyiwul ñi nga xamante ne dañu leen teg loxo boobaak léegi démb la yëkkati yi le kàddu gannaaw ba mu demee woon seeti waa Y'en a marre mu di woon sax génnam bu njëkk ba mu génnee kasook léegi waaye nag loolee mu mel ni waa Benno Bokk Yaakaar tontu nañu ko moom Ousmane Sonko kadar yu Benno Bokk Yaakaar nee na Ousmane Sonko la République restera debout nanu ko xamee woon kii moom daanaka ñëpp a ko xam dootul ku ñuy laaj di maître El Hadji Diouf démb la yëkkati kàddu tey El Hadji Diouf xëy saf sàpp ci yéene kaay yi li ko waral nag El Hadji Diouf ci kàddoom yi nee na dana kalaame ci yoon kii di Ousmane Sonko ndax dafa jàpp ne loxoom génnul ci taal gi ñu taal këram source a bokk na ci yéene kaay yi ko xibaar El Hadji Diouf ba tey bu ñu sukkandikoo ci yéene kaay bi nee na ñi demoon këram day daanaka dafa mel ni xiifa leen fa yóbbu woon ndaxte ginaar yañ fa fekk yépp la ñu lekk boole ca carotte yaak pompiteer ya lépp la ñu lekk jël lañu fa soxla woon doog a taal kër ga loolaa tax le quotidien ne El Hadji Diouf day tentative d'assassinat lay toppee kii di Ousmane Sonko ci lu ñeel station service yi nga xamante ni yàq nañu leen yéenekaay bi di Soleil di ñu xamal ne nguur gi day taxaw na ti tànk jàppale leen ngir ñu dooraat seeni liggéey ndax seen perte yi ñeel seen chiffre d'affaires jéggi na dayoo li jaral nag leeral ci jamono ji mooy daanaka ay jeunes maanaam ay ndaw ñoo nekkoon di manifester barki démb yéenekaay bi tuddee ko une opposition jeune ba tax mu jàpp ne Macky Sall ak paa yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër day am nañu équation bu ñu war a lijjante Ousmane Sonko tamit day am na lu mu war a lijjante bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As Quotidien mu di élection locale yi ak législative yi ak coalition bi nga xamante ni ca lay sukkandiku ngir dem ci yooyu le jongante ñu jëm ci beneen ab yéenekaay di Les Échos wax ci capitaine Oumar Touré yéenekaay bi di ñu xamal ne moom capitaine Touré convoqué wuñu ko benn yoon moom mooy dem ci coobare boppam bu 15 heures jotee ni ki tey jii ak lu ci mën a am nag gendarmerie mere nañu ko lool ndaxte dafa violé li mu sàlloo ne obligation jëm ci militaire gi mu doon ay kilifaam nag dafa mel ni ñu ngi nekk di ko xaar ak mesure yi nga xamante ni bëgg nañ ko jël jëm ci moom capitaine Oumar Touré ñu jeexal ak tàggat yaram ak yéenekaay bi di sunu làmb moom dafa xëy fësal kàdduy Yaxya Diop Yékini nekkoon fi roi des arènes ci composition CNG bu bees bii doomu baasul bi nee na dafa bari ay nit yoo nga xamante ni defuñu fa dara ci li ministre de la justice nag wax ci France 24 ne ay mbër bokkoon nañu ci ñi doon manifester Sénégal Yékini nee na ko du ci tontu ndax ay wax la yoo nga xamante ni amul bopp amul génn mbër tal na leneen yendoog jàmm